li mu wax wasalaatu fi ljamaati ramzun liltaawuni waltadaamuni walmusharakati alruxiya walmaddiya lil ixwaan fi ahzanihim wa afrahihim te mooy jullig mbooloo day loo xam ni sëñ bi daa wax ne ki nga xam ne bëgg naa àgg ci ngërëmul yàlla am wusool ak wisaal mënta ñàkk mu taxoo ko awwaluha talaazumu salaati fi jamaatin ana faw mu saxal taxoo jullik mbooloo julli nag defe ko ci mbooloo boole ci dafa bari lu muy tekki mooy day tekki ak dimbalante gu dox ci diggante nit ñi day tekki itam ànd guñ ànd ak bokk guñ bokk seen lépp ci wàllu ruux ak ci wàllu matériel moo tax bu ngeen gisee Sëñ Tuubaa wax moom fu mu mos a sanc la muy njëkk a def mooy defar fa jàkk c'est pour daanaka wax bi ne amul dëkk bu mu sanc te defaru fa jàkk jàkka ja itam bu ko defee moo cay jiite sëñ Ibrahima Diouf Machar yi boo gisee xasida yi mu def ci tagg ci ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa bokk na ci lam ca wax mooy yatluuna dëban kitaaballahi summa lahum ila al masajidi tardaadun fa tardaadu da wax ne ñoom te mbokki téere bi yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw sëñ bi waxtu ne foo leen fekk yatluuna dëban kitaaballahi waxtu ne ñu ngi ci alquran di ko jàng te summa lahum ila al masajidi tardaadun fa tardaadu te waxtu ne ñu ngi baagante dem ak dikk wuti jàkkale bayit wa ko jiitu mooy li mu wax ne ruhbaanu laylin masaabiixu zalaami lahum fi subhi wal musi aw azkaarun wa awraadu mi nga waaye da ci lam ci li ci ëpp solo rek mooy loolu mu wax ne waxtu wu ne ñoom seen yitte mooy baagante dem ci jàkk rek dikk kon loolu dafa bokk ci li nga xam ne kuy sàkku ngërëmul yàlla sëñ bi da wax ne mënta ñàkk nga taxoo jullit mbooloo jullit mbooloo nag lu jafe la waaye yàlla na ko yàlla tawfeexal nu man koo matale keroog it bi ñuy tàmbali waxtaan bi bañ ci njëkkee waxtaan leeraloon naa julli dee lu am solo loo xam ni lu mat di bàyyi xel nun murid yi nag am na sikk soo xam ni moom dal na te itam mooy nangu ko mooy murid yi dañ leen a bàkke ñoom daanaka julli fa laluñ te itam mu di su ko wedd ndax noonu waaye ñu ëpp ci noonu fu julli moom daanaka booy julli sax dañ jàpp ne yow da ngaa gëmul sëñ bi wala boog da nga di wahabi moo tax loolu sikk la soo xam ne yàlla tàqaleeg moom xaw ma itam fu mu jógee ndax Sëñ Tuubaa am masalan boo gisee mboolem nun li ñuy màggal nii di ko màggal Sëñ Tuubaa yëpp dafa taxaw jiw maanaam bureau Ndar ba nga xam ne kenn ñëw faa dem di fa julli moom boobu accès la mu fa njëkk a def mooy julli moo tax gis nga ñaari rakkay Ndar yi ñuy màgg maanaam foofu bureau boo xam ne ay tubaab ba fa ne yor seeni seen kenn ñëw faa ñëw di wax waxi julli ku fa ñëw da ngay lijjanti ba mos laa ñoom dox te lañ bëgg ñoom ba génn ba mu ñëwee lam njëkk a def mooy la siyaaram bu julli ñu koy xool ba mu àggal mu doog a tàmbali wax ak ñoom gis nga bi ñu dem ci géej gi itam géej gi ci moom ci kaw géej gi ci kaw ndox mi la julli ndax booba bëggut a xaar maanaam waxtu wi di jot mu di xaar ba waxtu wi jeex wala àgg déedéet waxtu wi fu mu jot rek Sëñ Tuubaa li sëñ Cheikh Mouhamad Misk net li ci téere mi mu tuddee Karamaat Cheikh Bamba dafa wax dama fàtte tur yi waaye kenn ci mbokk ba mu jamono yi mu nekkee gànnaar kenn ci taalibe yi nga xam ne ay naar lañ dafa wax ne moom booba jamono yoo xam ne yu tàng la te sëñ bi fu waxtu julli jote du xaar dara tisbaar ji buñ noddee rek yitte mooy kër tàmbalee julli ne ma ne ko sëñ bi ginnaaw tisbaar moom sëñ bi yaatu na léegi mënoo nuy xaar ba mu xaw a kii tuuti loolu li ñuy wax ci fiq mooy xaar ba mu xaw a maanaam ker gi sedd tuuti
mu ne ma man Sëñ Tuubaa ne ko man dama bëgg ndigal moom fu mu ñëwee rek fa saase ma dal di koy def du amul lu may xaar noonu nag loolu ndoxe moo tax gis nga ci kaw géej gi la sànni der ba julli ji muy karaamaam goo xam ni ci lay mu diñ ko jóg ci biir waxam itam dangay gis mu koy soññee lu baax wax na ne wajtahidu fi salawaatil xams wajtahidu mooy na ngeen ci farlu wax na itam ne wala tuwaxiru salaata amdan maanaam bu leen ko yeexe te di ko tey moom julli waxam yëpp loolu lay tegtal sëñ Basiru àgg na ci Minanul Baaxil Xadiim ci buntu bi mu wax ci faslun fi waraihi radiyallahu anhu wax na ca ci xëtu fan ñeent fukk ak benn wax na ca ni moo sëñ bi këram ak mboolem ñi fa nekkoon di tërbiyewu maase woon nañ xam ci moom ne waxtu julli bu jotee kenn du yëngal dara li fekk dañuy julli ba noppi nee na gan sax bu fa ñëwee xamut aada jooju ci moom tax mu def fi dara ci waxtu wi ñu julli bu sëñ bi noppee da koy teg di sëñ seelu daana nett li ñooñu ko doon sàkketal te sëñ bi romb leen fa dem julli ji ñëw ànd ak naar bi ñëw ba tolloog gaa yi sàkket mu wax ne maa salakakum fii saqar ne bi ko sëñ bi déggee daa dem ci gaa yi doon sàkket ne leen li ngeen fi def ba julli gi tàmbal ba waxtu jotee ba léegi neen ko teppi daal di wax naar bi dem ne ko waylun lil musallin nga xam ne ñoom ñëpp jubbanti na leen jubbanti na ña doon sàkket ngir ne waxtu wa daa jot te defi wuñ farata ji fa saase nga xam nga moom doon julli waaye dañoo bëgg a bàyyi xëy na ba sàkket ba àggal waaye naar bi jubbanti na ko itam ne ko waylun lil musallin li mu julli mooy maanaam julli gi julli bul sukkandiku julli moom des koy def ngir ne ndigalu yàlla la yàllaa ko santaane waaye itam boo ci sukkandikoo rek doo dem fenn moom te itam kenn mën laa tee dugg sawar maanaam sukkandiku ci lenn lu may yërmaande yàlla mooy sikk moo tax ginnaaw ndigalul suñu borom la ñu di ko def ngir ne day ndigalul suñu borom tabaraka wa taala loolu mas na cee net li fii ba kenn si Abdullah al Alawi xam ne téer la boo xam ni bokk na ci yaakaar naa yi njëkk a bind ci yoon bi ndax Sëñ Tuubaa ci moom yër na ko net na ca benn waay boo xam ni da doon bëkk néegu sëñ bi la wax nee na julli jot mu nekk ci gan ñi ba sëñ bi fekkaat ko ci kër gi nee sëñ bi mu ñëwee da ko njëkk a wax ne ko yow de seetal dëkk yi bu la ci neex rek nga dem nekki fa man mënumaa nekk ak koo xam day mën a julli mbooloo ba pare di ko bàyyi kon loolu day tegtale maanaam loolu si am daal yu nekk na ko ci biir te téere boobu sëñ bi yër na ko loolu lépp kon day tegtale rek ne kon jàngoro ji yàlla na yàlla musal ci moom ndax léegi boo seetee nun nur yëpp amul genn kër bàyyi geneen kër yëpp la daanaka nun nur yëpp suñu xel laa dal ko ëpp ba tax mu jural nu mboolem yu bare bare sonn tëj loolu nag neexu ba neex sikk la te itam Sëñ Tuubaa niñ ko doon waxee keroog rek fi mu ne ni mu béglee noonu la xuppee itam li mu wax sëñ Mouhamadou Racine Ndiaye dama gis Alxaaj Ndiaye téere bi mu def ci nett li Sëñ Tuubaa yooyu mu nett li ko ci wax ne sëñ Mouhamadou Racine Ndiaye moo ko nett li daa man dajaa wax ne sëñ bi mas naa wax ne mbooloo ngi nii day ànd dëgg mën wuti sawar mais mag ngi ne ko de musiba la tàmbali di yéem mu ne waaye la ci gën a yéemu de mooy man dañuy tudd loolu nag xuppe bu rëy la wax ji tiitlu la waaw Sëñ Tuubaa koo xam te moom lañ yaakaar te noonu maanaam suñ lépp ci moom lañ ko aj bu fekkee nag mënoon nekk ci ginnaaw te amuñu yaqin fi ne maanaam loolu mucc nañ ci xuppe googu déet loolu li fekk amu ko yaqin ci wér fi ne ba nga dox ci ndigalam yi rek lépp loo gis mu digle ko daal nga jël sa këm kattan